Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Fudayl ibn Iyaad nag ku baax la woon ku siiw lool ci ak mbaax bokkoon ci gaay yàlla yi. boo demee ci silkul jawaahir sax da nga fekk yoo xam yu bari yu sëñ bi indi foofu daana wax naan man talaba axan bila aybin saara bila axin. koo xam ne daa bëgg mbokk ma mi mën a àndal ci ay bokkam du am benn sikk kooku du am mbokk mu àndal ndax ñëpp am sikk. ni ko arab yi waxee rek naan fa man talaba zawjatan bila uyubin lam yatazawwaj. koo xam ne daa bëgg soxnaam du am benn sikk kooku du mës a denc soxna. fa man talabat rajulan bila uyubin lan tatazawwaj. jigéen ju bëgg it jëkkëram du am benn sikk du mës a am jëkkër. man talaba sadiqan aw axan fillahi bila uyubin lan yusaadiqa ahadan wa lan yusaadiqahu ahada. koo xam ne it daa bëgg kam yi xaritool ba kam yi jàppe mbokkam ci yàlla du am benn sikk nga xam ni du am ab xarit mukk du am mbokk mu àndal ci yàlla it ndax ñëpp rek am nañu ay sikk. daana waxit ne moom Fudayl al mu'min yaghbit wala yaxsad wal ghibtatu min al iman wal xasadu min al nifaq. ki gëm yàlla dana ñee waaye du añaan. ñee mooy jaam bi yàlla defal ko aw yiw nga bëgg nga xam ne lii yàllaa ko defal nga bëgg yàlla defal la comme li mu ko defal loolu mooy ñee. añaan nag mooy jaam bi yàlla defal ko xéwal nga bëgg xéwal ga dañ ba set wecc bëgg xéwal ga jóge ca moom loolooy añaan. mu ne kon ab julit dana ñee waaye du añaane. dana ñee bokk na ci ak ngëm ndax xam nga ne kii yàllaa ko defal nga bëgg mu defal la li mu ko defal. kañaan nag na ci ak naafeq la bokk mooy nga bëgg xewal ko deñ. waxoon na ne it bi qadri ma yazxuru dambu xindaka yazumu xindallah wa bi qadri ma yazumu xindaka yasxuru xindallah. bàkkaar bi kem na mu tuutee fi yow jàppe woo ko dara noonu lay rëye fa yàlla ndax boo ko xeebee tuutal ko rek doo ko tuub ga ca war. waaye kem na nga ko rëyale jàppe ko lu rëy loolu noonu lay tuutee fa yàlla ndax boo ko rëyalee noonu rek danga ko tuub bu ci war. moo tax kon bàkkaar kenn du ko tuutal danga ko jàppe lu rëy fas ci sa jàpp ci sa xel ne yàlla ni mu màggee sàkk ma ne ma bul def nangam ma def ko loolu de moom lu rëy la. boo nit ki rëyalee noonu rek dana ko tuub gu ci war su ko defee bàkkaar ba tuuti lool fa yàlla waaye su ko xeebee rek mu rëy fa yàlla. wax na it ne ab jaam ba dañ ko mën a limaale ca ña ragal yàlla ab noonam day mucc ci moom maanaam ab noonam day am xel mu dal ci moom xam ne kii kat ak ragal yàlla am tax na du ko def dara. ku mel noonu ne la ñuy limaale ci ñi ragal yàlla. wax na it ne kafa billahi muhibba wa bil qur'ani mu'nisa wa bil mawti wa'idan. ne na yàlla doy na ab soppe alquran doy na wéttal dee doy na waare. wax na it ne toroxlu at tawaadu an taxdaa lil xaq wa tanqaadu la wa taqbal al xaqa min kulli man tusmiuhu lahu. nee na woyof ak toroxlu mooy nga nangu dëgg rek foo gisa dëgg rek nangu ko ak ci koo ko mën a déggee nga xam ne lii dëgg nga topp loola. mais loolu mooy ak woyoflu ak toroxlu. mas nañ koo laaj moom Fudayl ne ko maa ajabul ashyaa lan moo la gën a yéem ci mbir yi. fa qaala qalbun arafa allah azza wa jalla summa asaahu. xol boo xam ne yàlla dëgg-dëgg ba noppi wëlbatiku di ko moy loolu daal. oo nit xaslataani tuqassiyaani alqalb am na yaari jukk yoo xam ne day wawal ab xol. yaari mbir muy kasratul nawmi wa kasratul akl barik nelaw ak barik lekk. waxoon na it ne balagani anna alfasaqa min al ulama yubda'u bihim yawma alqiyama qabla abadati al awthan. ne na xam naa lu wér ne waroom xam-xam yu saay-saay yu jàngi bu ëllëgee yàlla balaa lijjanti ne jaamu xërëm ñoom lay njëkke. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.